mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen yëgal émission bi nga xam ne moom ngeen doon xaar saa su nekk muy émission Dalloo ci lislaam ak Serigne Touba ñu koy amalee fii nga xam ni mooy fi nga xamante ni fi la ñëpp di ko teewloo te mooy këru taal xam-xam ñu ci ànd ak bokkum taalibe seen bokkum daara Cheikh Massamba Thiam ñu gën koo xam ci Mara émission bi nag mu ngi am àllarba ak alxames ak àjjuma ci bu juróom-ñeenti waxtu jotee ngeen jàpp ko foofu te xam ne incha allah émission ba am njariñ la boo xam ne dana fàttali nit ñi ndax yàlla moo waxoon ni fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin ñu tuddee ko Dalloo ci lislaam ak Serigne Touba fas yéene ci laa biiram mbokki jullit ak mbokki taalibe yi muy am àllarba ak alxames ak àjjuma juróom-ñeenti waxtu jotee fi nga xamante ne mooy taaru lislaam yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. إنني وفت بالإله المهين من جميع الأذى وكل اللهين